asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey incha allahu rabbi li nga xam ne moo ma tax a jóg pour mu ñëw indi leen ko benn mbir moo xam ne la damay prêter attention si ñenn ñi nga xam ne ay caaxaane leen tax a jóg ñooñu taxuñ may wax parce que dafa am loo xam ne buñ koy joxe wala ñu koy jëflante nit ki dañuy bëgg mu nekk si lu neex yàlla. ndaxte am na ñoo xam ne caaxaan moo leen tax a jóg di caaxaanee doomi jàmbur wala ñuy caaxaanee jabaru jàmbur wala jëkkëru jàmbur kon loolu yëpp dafay faral di am te dañuy moytu lii nii dama leen wax mu leer pour képp ku may woo wala yu demee noonu pour ñuy sëy la ñi nga xam ne dañoo nekk si néegu sëy dégg nga di sëy te seen sëy bi neexut wala tey jëkkër ji wala jabar ji damay jot message yu bari si loolu noonu jabar ji parfois day ay boppam jëkkëram wala ya'uuzu billaahi loolu moom maara day taal yi lislaam li mu ci wax dafa garaaw góor gi warta tere boppam jabaram jabar ji tam warta tere boppam jëkkëram kenn xamul ndax jamono ji ñu toll nii dafa doy waar da ngay dem ba da ngay posé wu ay question waaw mais nag kenn xamul lu ko waral moo tax boo amee sa jabaram mu lay aaye boppam wala nga am sa jëkkër mu lay aaye boppam même sax bu la aayul boppam mu ngi koy defee manière boo xam ne boo ko soxlaa mu lay indil ay lay wala nangam wala yu demee noonu wala du am sa envie du am benn genre kii boo xam ne daal dina la xemam wala yu demee noonu waaw kon nag lii dafa nekk mbir moo xam ne noonu lañ koy liggéeyee te ñooñu ñoo ko tax a jóg ñuy sëy dégg nga si farata ak sunna nga xam ne seen tey kooku noonu turam bu fekkee ne ku góor ki la turu ku jigéen ki lañ koy liggéey bu fekkee ku jigéen ki la turu ku góor ki lañ koy liggéeyal bu ko defee si butéel leen la koy defal ñi nga xam ne mën nañ koo jot par butéel mën leen ko bindal yónnee leen ko biñ ko jotee ñu wax leen ni ñu ko war a defee waaye dinañ wax ni nga ko war a defee bëgguñ ko wax fii nii lu si gën a bëri di xaw a am ay jafe-jafe waaye ki nga xam ne moo koy jëfandikoo moom bu demee ba jot ko dina ko wax ne ko lii nii nga koy defee su ko defee moom ki nga xam ne moo tax nga def ko moom mooy am envie si yow xaw ma nu ma ko mën a waxee ndaxte wax ji dañ koy bëgg a rafetal tuuti mais moom mooy am bëgg-bëgg sax pour di sëy ak yow moom moo koy am bëgg-bëgg boobu moo koy am te dootul mayeti jàmm te bu ko xasee ba def si fini moom yow lay déggal yow lay xam yow lay miin jafe-jafe bu amoon seen diggante dana dañ waaw muy góor gi muy jigéen gi mbir moo xam ne la mag ñi ñoo ko doon jëfandikoo bu yàgg mu daanu nag suñu loxo nekkul lu ñu mën a ekkati nag di ko wax di ko joxe ndax jamono dafa yàqu waaye nag képp ku ko soxla nañu contacter suñu numéro WhatsApp ñun duñ ay sëriñ dama ko wax ba mu leer nañ man woo ma jot ma yombut mais ku ma woo jotoo ma nga bàyyi ma message si WhatsApp bi tôt ou tard dinañ déggante ak yow seet luñ si mën ñu def ko ginnaaw buñ gëstoo ba xam ne yow mii kat li ngay wax nii nga waata ñu si yàlla ne sa jabar la wala sa jëkkër la incha allah rabbi ñu seet ñu si dimbalante kon loolu la woon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah